ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Nourul Mouride abonné leen ngeen activé cloche de notification bi mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am. salaatu gi lañuy tudde salaatul yusri wal faraj mu bokk ci xeet yi ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. salaatu gu am solo la ku dem ci téereb Ma'aarijul Mu'miniin ila hadrati nuuril mubiin danga ci fekk salaatu gi nee ñu ko koy saxoo di ko def di ko jullee ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana ko defal yaar yi al yusru wal faraj. al yusru mooy yàlla jàppandal say mbir lool li ngay bëgg nga koy am ci anam gu yomb gu jàppandi te doo ci daj ay coono yu bari loolu mooy al yusru. al faraj nag mooy ku nekk ci xat-xat xeeti ñàkk ak wéradeeg xeeti musiba yu mën a doon yàlla di ko ci génne nag yàlla génne ko ci ba mu set loolu mooy al faraj. nee na ku ko taqoo nag salaatu gi danga am yaar yi al yusru wal faraj. moom nag salaatu gi waxin wiñ ci waxe di ko jullee ci yonent bi ak ñaan yi mu lamboo dafa yéemu lool ci ak neexin waxin wu neex la. ñaan gi nag niñ ko tëggee it dafa matale lool mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin nuuril alamin wa xawsil muxtaajin wa wasilati rajin wa amal yaisin miftaaxil yusri wal faraj man sharrafa al malakuutu lamma araj salaatan tankashifu biha kurbati loolu mooy ñaani wa tuzilu xummati wa tamxu dambi wa tasturu aybi wa taqdi xaajati wa tuxaqiqu gaayati wa tasraxu sadri wa tugnini min faqri wa tuxallisuni min diqi wa tusahilu li tariqi wa taglibu aadaa'i wa yakunu biha dawaa'i wa tarfacu maqaami wa tajmacuni bi imaami wa araahu dawman amaami fi yaqadati wa banaami butuunan wa madharan taxaquqan wa jawhara shuhuudan wa sirra yaqiinan wa jahra fa inna maca al-usri yusra inna maca al-usri yusra wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa sallim. waxin wu kawe la. ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Nourul Mouride abonné leen ngeen activé cloche de notification bi mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am.